Sénégal daal xam naa ne doy na waar moom dëkk boo xam ne nii daal xam naa ne moom ñàkk liggéey gi fi ñàkk liggéey nekk moom doy na waar xale yi nekk di taxawaalu rek ak ataaya ak football ak ataaya football ak bari foot loolu day fi am ak woon exhibet yi waaw yooyu de moo fi ne am xam naa ne di wax dëgg yàlla doy na waar doy na waar man yooyu laa gis booy ne ci teg baraade bi rek ah fu kër gi jaaral bëgg bu ne ñu jaal ël ñu topp ko ñun kay moom dañuy toog buñ xëyee dañuy ñëw dajaloo ci kër gi demee ba kër gi tourné jëm na le ñu yanuwaat bagage yeeg basak ngeeg topp gaz bi yëpp toppaat jàll na le ci geneen côté ba da xamuñu ne mënuñ koo jeexal de waaw xam naa ne daal xam naa ne ñàkkam xëy gi nag sëñ bi moom wax dëgg yàlla gouvernement bi xam naa ne nag jëloon nañ si ay mesures waaye daa mel ni nag xam naa ne jël ay mesures ñoom mën nañ ko waaye topp ko daal moom daal moo leen jafe ñun ñoo ngi fàttali rek lépp comme dañuy fàttali comme dañuy wax dañuy fàttali ñoo ngi fàttali njiitu réew mi waxoon na ni bëgg na année bu ne 500 000 emplois 500 000 emplois loolu nag ba léegi nii wax dëgg yàlla gisuñu ko bu passé yaakaar naa recrutement wu ASP yi agence de sécurité proximité yi man gisaatuma benn recrutement bu am doole boo xam ne jël na lu mat 10 000 personnes fii ci Sénégal wax dëgg yàlla waaw moo tax daal 10 000 personnes par année 10 000 personnes man bëri moom benn recrutement laa wax gisoo au moins dana mat loolu moom par année moom mais 10 000 personnes mais dama ni comme benn kër goo xam ne gouvernement bi ko taxawal mu jël lu mat 10 000 personnes laa wax man yaakaar naa ni bëriwul quoi bëriwul te loolu nag vraiment wartoon a jafe daal Sénégal dañoo war a wax ba industrialiser réew mi industrie yi mën a ubbi fii daanaka commerce leen ñëpp di def commerce lañ amul war naa mën a naq neex a defar bu ñu ko industrialiser réew mi vraiment maanaam xam nga li problème bi maanaam réew mi dañ ñoo gëmloo ñun ndaw ñu ne maanaam mënoo tekki tànk jàngoo waaw tànk jàngoo mënoo tekki te jàngoo mais loolu handicapé la ci ku ko gëm waaw loolu handicapé la ci ku ko gëm waaw surtout mais nit ki gëmul loolu wax dëgg yàlla loolu wër ko parce que fii tamit Sénégal li muy doxee gis nañ ko gis nañ fii ñi fi gën a ëpp xaalis wala ñi fi ëpp alal macha allah yàlla neen yàlla dolli comme nga mën cee tudd Serigne Mboup mën cee tudd nu tëddee Ablaye Dia yaakaar naa tuuti ak ay Youssou Ndour rek ay ñeneen ak ñeneen ay ñu bari ñoo xam ne wax dëgg yàlla mën lañ leen tudd tey ji ay référence lañ ci réew mi te newuñu A ni B wala bokk seen njàng soriwul loolu moom war nañoo mën a firndeel ni njàngum kese moom taxawul kii jàng ba en tout cas man li ma gis Sénégal moom mooy ñi jàng dafa mel ñi jàngul ñoo leen embauché ñi demutoon école ñooy embauché ñi demoon école ba ñëw parce que dafa mel ni école bi nag la plupart dafa mel ni école ñi fa jógee bu ñëwee ñoom seen esprit li ci nekk mooy ñoom dañoo war a dem rek déposé ji li ñu war def dafa mel ni duñu xam galère bi war ci entrepreneuriat xam entrepreneuriat dafa laaj nag ay nuit blanche laaj ay guddi yoo xam ne sa bopp day metti ngay toog doo am ngay am jaaxo yu bari quoi loolu foog ñu formé la ci quoi foog nga tàggatu ci en général loolu moo tax ñu jógee daara ji comme ay Serigne Bouba ak ay Ablaye Dia ak ñooñu ak ñeneen dañ ciy gën a kii parce que ñoom dañuy miin ci loolu da nekkee daara tàggati nag du benn nag parce que daara ji dañ lay gëmloo ni boo lekkee yaa war a jox sa bopp lekk yaa war a dem wut sa pot bii nii gàddu dugg ci kër baay diw ak kër yaay diw pour mën a lekk loolu noonu buñ la ci tàggatee nga ne ci yow loolu nga pour nga ne ci par rapport nag daara nasaraan yi xam ne moom dañ naan la boo si génnee moom forcément da nga war a ñoo lay xëy jox la nga dem waaw boo fa jógee gouvernement bi ñu lay ne université ñu lay jox ay bourse yooyu noonu da ngay toog boo fa jógee ne da ngay déposer lettre pour ñu jël la voilà c'est-à-dire yow toujours yow da ngay kii loolu nag am na ñoo xam ne moom mais nag du ñëpp nag am na nag ñoo xam ne école bi lañ jógee te bu ñëwee ñooy gën a sax forox laa wax man ñi nga xam ne ñoo ne ci yeneen kii voilà dëgg am na nag mais daal ñi ngi gën a ñaax suñu morom yi xam nga yow actuellement yow yaa ngi ci entrepreneuriat ñeneen nañ ci ñeneen ñi ngi ci moo tax dañuy ñaax waa sunu morom yi ñu gën a góorgóorlu ci mënal seen bopp jéemal sa bopp def la neen bañ a toog di yaakaar ci gouvernement bi geneen ak geneen am na benn waaye moom ma si dégg nee na ci beneen réew laa ko seetaan sax mu ne sunu parents yi dañoo gëmloo ni ñu éducation est la clé de la vie mais bi ñu si jàngee ba pare gouvernement bi dafa changé cellule bi maanaam éducation yi mooy caabi àddina bi war a def nit mu réussir dégg nga mais bi ñu jàngee ba pare gouvernement bi dafa changé cellule bi mais yooyu mooy yi ma lay wax nii rek dafa am yoo xam ne boo ko toppee da ngay jàng ba pare ñu changé cellule bi mais tamit mais loolu day doy na waar xam naa ne man daal man li ma bëgg ñun man mii dew moon man mii daara ja laa demoon yow mii daara ja nga demoon keneen daara jël demoon alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi door dàqe ñu ngi góorgóorlu nangam mais daal vraiment na ku nekk góorgóorlu ne ci li nga nekk xam nga fas yéene maam xam ne daal am njàngum kese du dara moom jàng kese te yow da ngaa jàng kese mais yow fa soo yéene jariñ dara réew mi lu jàng mu bari ku la wax nga génnee ko téeméeri diplôme téeméeri diplôme nga mën koo teg kitaaba ji tey wax dëgg yàlla yow daanaka taxu nga kii loolu tamit dafa doy na waat
moo tax entrepreneuriat dafa am solo. moo tax ndaw ñi moom. amul dara lu suñu morom yi. ñu wax leen ak ñi nga xam ne ñooñu mag sax parce que ñun ñëpp ay kii lañ mais. nañu gën a góorgóorlu. mais ndaw ñi nag dafa am bëri ñoo xam ne ñoo bëgg lu yomb sëñ bi. am na da bëri ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb dañoo bëgg di am te bëgguñ di sonn. am na ci xam nga tamit loolu tamit wax dëgg yàlla loolu doxalu am réew. doxalu sax ñun daal wax dëgg yàlla vraiment ñun daal doonuñ kenn bu fekkee daal ñun ñooy seen ndaw ëllëg ñooy ñu ngi xam ne nii ñooy yaakaar yor réew mi ëllëg war nañoo futeeku sëñ bi góorgóorlu baax a baax a baax a baax tabax suñu avenir fexe bañ kenn yoral ñu ko loolu dëgg la wax dëgg yàlla voilà kon nag sëñ moom xam naa ne nag nam gi ma la namoon moom xam naa ne mënoo ma ko namet te toog 24 heures moom sëñ bi moom te gisuma tamit day waar day waar gaa yi la gën a nam gaa yi gën a nam kon nuyu leen waaw di leen sant leen gërëm di leen wax ngeen di gën a abonné tey ba cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci xibaar rawatina nag xibaar yu soxal xibaaru tàggat yaram ak coupe du monde bi nga xam ne ci lañ jëm moo di Qatar 2022 mais booy Sadio Mané opéré nañ ko yëngaloon Sadio Mané opéré nañ ko ak succès macha allah alhamdulilah mais nag li ñu soppee nañ ko opération bu baax waaw opération bi jaar na yoon xam nga opération am na opération yoo xam ne du opération yi pay jaar yoon mais Sadio Mané alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah opération bi baax na jaar na yoon kon mën nañoo dundee yaakaar wala mën nañ ci coupe du monde bi moom mën nañoo dundee yaakaar parce que jeex na coupe du monde bi moom mënu cee football c'est impossible même dégg nga léegi nag moom ci xayma lu mu gàtt war naa toog ñetti weer 3 mois waaw 3 mois d'absence 3 mois yoo xam ni daal du dugg ci biir terrain bi du laal bal ñetti weer kii yàlla na ko yàlla wéral kay vraiment am Sénégalais yi nag am nañu leen naqari lool Sénégalais am nañu leen métti mais soxla woon nañ ko lool nag ci équipe bi nag waaye man daal jàpp naa ne Sénégal daal ak Sadio Mané moo gën fuuf Sénégal sans Sadio Mané ci compétition bu toll loolu kay kenn waxatu ko parce que nag xam nga tey Argentine ñu ngi ak Messi Léo Messi Portugal ñi ngi Cristiano Ronaldo Pologne ñi ngi ak Lewandowski Belgique ñi ngi ak Eden Hazard wala nga mën wax ni kii Lukaku ak ñeneen wala bu dee France mën nga Mbappé Kylian Mbappé ay Antoine Griezmann ay Benzema ñeneen mais Sénégal nag vraiment wax dëgg yàlla suñu star numéro 1 bokk ci ñi dàq football ci àdduna bi actuellement mooy Sadio Mané amoon nañ yéene lool ànd ak moom dem Qatar mais nag yàlla dugalu ko waaw comme yàlla dugalu ko nag xëy na yàlla sax yàlla mën naa yàlla dafa yéeme fi ne boo demee mi ngi préparé lu gën a garaaw loolu mooy ñu jël coupe du monde bi sans Sadio Mané sax bu ko defee nag yàlla xam nga dafa yéeme de ak ci yàlla li tax mu def ko nii du hasard de yàlla li tax mu def ko nii mais yàlla li tax mu def ko du hasard mën nañoo dem jël coupe du monde bi mu gën a garaaw yàlla mën nañoo bëgg a may maanaam histoire bu gën a glorieux boo xam ne moo gën a kii daal man yàlla man loolu laa gëm man après foofu laa tourné jëm comme tey fee doxut fii laay tourné jëm foofu noonu sama xalaat yëpp foofu la jëm actuellement dégg nga waaw léegi nag xam nga lan mooy problème bi kan moo war a remplacer Sadio Mané c'est ça la bonne question bi nga xam ne est-ce que nga yaakaar ne Aliou Cissé dina jël keneen am na ñu naan déedéet l'observateur de tey jii nii wax na ni li nga xam ne daal mooy li xewagun ba fi ñu toll nii mooy Aliou Cissé awagul yoon remplacer Sadio Mané kenn mais nag foofu dafa am nañ ci war a taxaw parce que sénégalais yi démb biñ ne Sadio Mané dafa blessé boo xoolee ci réseaux sociaux yi yëpp li sénégalais yi gën a partagé daal mooy Pape Ousmane Sakho moo war a remplacer Sadio Mané loolu daal ñu bëree ñoo ngi koy Pape Ousmane Sakho kon ko gars yi ngi koy bàyyi xel gars yi ngi koy bàyyi xel bu baax avenir la de mais nag est-ce que la xam nga la mooy problème bi xam nga ba spécialistes yi nee nañu boo déposé sa liste de 26 joueurs ba pare da ngay déposé da ngay am liste de réserve boobu noonu nag nee nañu ci ngay mën a génne nga yóbbu waaw est-ce que nag Pape Ousmane Sakho ma nga ci woon waaw wala déet loolu moom defe na maa wóor day am beneen liste boo xam da nga koy bind da nga koy bind en tout cas xaw ma ndax booy déposé lay doon wala liste booy garder yu si jëm bopp lay doon mais daal foog mu am liste boo xam ne pour réserve lay doon da nga jël ay défenseur dugal ca jël ay gardien dugal ca jël ay milieu terrain ay attaquant ñëpp nga dugal leen ci biir pour en cas de blessure wala yu mel noonu waaw loolu daal mooy problème bi léegi yow mais loolu tamit est-ce que loolu tamit maanaam day valable ba coupe du monde buy commencé tamit da ciy valable maanaam par exemple bu coupe du monde non même coupe du monde bu tàmbali woon nii nga am blessure mën nga indi keneen quoi d'accord léegi nag problème bi foofu dafa am beneen problème mooy Sadio Mané man sama jëm bopp man jàpp naa ne Sadio Mané mën nañ koo bañ a remplacer ngir buñ jëlee coupe
wala ñu am médaille wala yu mel noonu Sadio Mané day mën a am day mën a ñëw bu ñu bindee taarix tamit taarix boobu noonu en même temps da ci bokkaat da ciy mën a bokkaat te fi ñu toll nii c'est maanaam day triste trop Sadio Mané jël bokkul jël ñu na jël coupe coupe bi du Sadio Mané bokku ci jël na loolu coupe du tamit monde day si xaw a métti blessure jël na coupe du monde si blessure voilà mais bu ñu jëlee coupe du monde bi Sadio Mané bokku ci loolu wax dëgg yàlla kenn yéene ko Sadio Mané benn Sénégalais bëggul loolu loolu moo tax nag mais nag dafa am benn man dama cee gis leen te dina amaat chance sax pour bokkaat si ballon d'or ba léegi nag ñëw voilà dafay baax tamit ci carrière am mais dama am benn affaire bu ma ci gis boo xam ne si maanaam mën naa nekk loo xam ne foofu noonu moom mën naa nekk lu garaaw ci ñu bañ ko remplacer mooy ak ñu dem a dem ba ci biir beneen joueur daal di blessé bu boobaa nan la ñuy def joueur boobu nag moom saa waay laal bant maar day taali mais nag lii xaw ma laal bant mais nag nañ laal bant yàlla muccaluñ ci mais loolu loolu lu mën a nekk la de compétition bi tàmbaleegul fokk moo am ay blessure moom blessure yooyu kay fan ban am na réew yoo xam ne mënuñoo dem ña fa dem ñëpp mënuñoo ñaata ak wér-gu-yaram fokk mu am ay blessure waaw maanaam loolu nag maa ngi ñaan yàlla Sénégal bañ cee bokk mais fokk mu am ñoo xam ne danañ tàmbali compétition bi ci biir compétition bi la ñuy blessé fokk mu am léegi yàlla ñu yàlla musal ñun ci Sénégal ci loolu noonu mais bu amee ci remplacé wu noonu Sadio Mané est-ce que joueur boobu tamit buñ ko remplacé tamit moom itam du gis boppam ci loolu du ni moom pourquoi ñu remplacé woon Sadio Mané man ñu may remplacé waaw loolu xam nga mën naa perte ba sama xalaatu bopp la rek quoi mën naa perte ba groupe bi ci man dama gisee loolu mën naa indi ay jafe-jafe ak yooyu noonu te boobaa kenn ñaanu ko loolu moo tax daal bañ a remplacé Sadio Mané baax na mais nag foofu daal mooy sans problème buñ ko remplacé wul ëllëg beneen joueur boo xam ne jàpp nañu joueur bu am maanaa la blessé nan la ñuy def ak kooku noonu buñ ko remplacé ndax moom du gis boppam ci biir loolu noonu waaw wala déet loolu benn mbir la waaw booy El Hadj Diouf nag wax na El Hadj Diouf wax na ci blessure Sadio Mané El Hadj Diouf ay borom coupe du monde 2002 ba nee na daal Sadio Mané mooy leader technique équipe bi mais nag li wértoor mooy xel mën na cee dal ndax booy yi danañu dem ba jeex danañu football pour bind seen histoire bopp danañu football pour bigal Sénégalais yi waaye tamit danañu football pour rendre hommage Sadio Mané waaw loolu de moom xam naa ne dal na xel moom loolu de sëñ bi dal na xel vraiment lii de wax ji mu wax nii de buñ ko defee de xam naa ne dal na xel wax dëgg yàlla dinañu seen fu sëri de non day baax sax day baax en tout cas xam naa ne Sénégalais yu bëri sëñ bi instant yi découragé nañ si yëf yi de moom koy kiimaan la lool sax découragé nañ baax a baax amatuñ ngëm-ngëm ne maanaam Sénégal yi mën naa sori ñu bari amatuñ ngëm-ngëm ne mën nañu waxuma mën nañu jël coupe bi sax mais mën naa génn seen poule sax am na ñoo xam ne nii gëmatuñ lu mel noonu parce que li ko waral mooy blessure Sadio Mané ak quelques jours ñu war a tàmbali tamit xam nga am match boo xam ne match d'ouverture suñu match premier match moo nekk match bu am importance gis nga match boobu booy bu ñu waxee ba gañe ko match boobu bu ñu waxee ba gañe ko mooy bépp importance yi xam naa ne match boobu bu ñu waxee ba gañe ko match boobu bu ñu waxee ba gañe ko xoola dana def ci mental joueur yi lu am solo loo xam ne joueur yi boobaa man jàpp naa ne fu nu mënta dem amul fu nu mënta dem rek ok ginnaaw Sadio Mané ak mais booy est-ce que xam nga leen est-ce que xam nga ni est-ce que xam nga trio Liverpool bi ba fi nekkoon ay jamono kan ak kan la Salah ak Firmino ak Sadio Mané kenn du ci dem coupe du monde booy ñoom ñett ñëpp wax nga dëgg yow Égypte demul Firmino yi Brésil woowuñu ñoom dañoo laal ñoom lu leen dal ñoom comprendre ma dara tamit de extraordinaire man kay kiimaan la moom kay affaire yi yéeme na lool yéeme na Portugal dafa dóor Nigéria démb 4-0 la ko dóor démb match amical Bruno Fernandes moo dugal 2 ak Gomez ak Mario ñoo dugal ñoo dugal 4 xam nga Nigéria tamit nag Nigéria kon ñoom lii moom kum dal ñoom mënoon comme ni gën a def démb waay non lii kum dal sax yow coupe du monde bi ñàkk seet yow sax dala war a metti koo xam ne da ngay match amical ñu dóor la 4 xam nga kan la war a metti comme Égypte mi nga xam ne dafa jàpp Belgique dóor ko ñaari bal ci benn tey ji nii wala Ghana mais nga xam ne démb tamit dafa gagné nu mu tuddati démb kan la Ghana dóorati waaye Suisse la dóor Suisse la dóor léegi ñoom ñooñu noonu c'est-à-dire yow bu fekkente ne demoo coupe du monde ba noppi nga ne ci sa digg doole man nga am loo naqara ci ni man daal wax dëgg yàlla coupe du monde bi am naa fa place mais boo demee coupe du monde ba noppi ñu dóor la doy na waat booroo am dara la naqari waaw ci kaw loolu tamit na nga xam ne Pologne mel na waaw Pologne mel na ñoom ñoo bokkoon ñoom Lewandowski ñoom ñooñee na nga xam ne ay avion de guerre lu ñaan ay F-16 ñoom ñoo leen escorté
bi ñu jógee Pologne parce que nag bul fàtte ni foofu guerre dafa am ci Union soviétique bi waaw côté Russie bi Ukraine bi maa ngi ñaan yàlla foofu it jàmm amaat ndax ñëpp mën ko waxtaane rek xam nga tëluñ xiif tëluñ dara tëluñ ay troisième guerre mondiale nañu teg lépp ci suuf adduna bi dañ ko war a waxtaane rek nañu waxtaane lépp bàyyi coow li ay kii yooyu amul solo mooy li gën jël adduna bi nga xam ne ñoom Robert Lewandowski moomee am nañ honneur mën a ànd ak ay avion guerre yoo xam ne daal dañ leen a escorté pour maanaam daal am pour ñu am jàmm daal ci air bi daal dara bañ leen la laal surtout ñoom ñu mën a am dal ñoom seen ñoom bopp joueurs yi mën a am ànd ak xel mu dal waaw ngir ñu mën a am bay dara lu ñuy tiit parce que Pologne est-ce que mais tamit Pologne dañoo am frontière ak Ukraine am ak frontière est-ce que loolu tamit dalal na xel tamit sëñ bi dal na xel maanaam ngay dem fenn ñu la escorté nga xam ne yow mii kat boo àndul woon ak ñii kat maanaam non mais tey bu fekkoon am Modou Gueye moo jógee fële bu fekkoon am Modou Gueye moo jógee Pologne war a dem Qatar mën naa am kenn du ko escorté te danañ am ci moom xel mu dal mais bu dee ay joueur lañ foog ñu wan réew mi tamit nii leen yow tam yaa ma gën a xam nag xam nga déew yooyu noonu ay dëkk ñoom dëkk yooyu noonu mel nañ yooyu de yàlla na yàlla def jàmm daal ci àdduna bi loolu moo yàlla def jàmm ci àdduna léegi nag moo jógee ci loolu nag damay ñëw xamle poule démb xamoon ñëw nañ ci waaw démb ñëw nañ ci poule C ak D tey dañuy ñëw ci poule E ak F poule E bi nag Espagne moo ci nekk Allemagne Costa Rica ak Japon Espagne nag na nga xam ne bii mooy seen 16e participation ci coupe du monde moom Espagne waaw am nañ ci nag benn victoire mooy 2010 ak ci Afrique du Sud benn victoire del leeral victoire coupe du monde la moom gënoon coupe du monde 2010 waaw 2010 ñoom ñoo gagné woon 2010 ñoom jàkkaarloo woon ak Hollande la woon finale 2010 ñoom ñoo gagné woon ak tamit ak Allemagne Allemagne mi ngi bokk ci 20e coupe du monde moom itam 20e coupe du monde bokk na ci ñu ëpp ay participation après Brésil kenn ëpp ko ci ay participation yaakaar naa ni gagné na ko nag 4 fois 1954 1954 74 90 ak 2014 ci Brésil moom Allemagne gagné na ko 4 fois 2018 nag dañoo ñëw daanaka génnuñ seen poule te loolu nag ren jii dañoo fas yéene ñëw andi beneen xar kanam bu bokk tëg bañ daan wane ba ñu ñëw 2018 waaw dañoo mer fi ñu toll nii xam nga merum Allemagne mar d'Italie xam naa léegi bii de poule bu nar a neex lay léegi nag Costa Rica Allemagne ak Espagne non dana neex trop waaw mais nag man jàpp naa ne ñoom ñaar ña nekk seen biir nag ñaar ñoo laa yërëm ñoo ñoo dugg ci grawali ñaar ñoo laa yërëm léegi na nga xam ne Costa Rica ak Japon Costa Rica moom mi ngi ci 6e participation ci coupe du monde man xam nga Costa Rica xam nga Keylor Navas Costa Rica waaw xam naa ko baax mbokk Keylor Navas ak Japon mi ngi ci 7e participation ci coupe du monde daaw ñoo ñoom ñoo bokkoon pour ñoo match ni loon 2-2 sax 2018 waaw ñoom nag daaw Belgique dañoo tombé woon ci Belgique après bi ñu génnee seen poule dañoo tombé ci Belgique ëpp leen doole xam nga Belgique boobu dañoo tàng jël trop ñun ñoo tombé loolu Colombie waaw ñoom bi ñu génnee seen poule ñoom ak Colombie ak Pologne ñoo bokkoon poule bi ñu génnee ñoom ñoom ñoo tolloon point xam nga fàtt naa génnu ñoon sax ñoom ñoo tolloon point léegi waaw da nga xam ne nag ñooñu loolu mooy poule E bi F bi nag Belgique moo ci nekk Canada Maroc ak Croatie moo nekk vice champion du monde actuellement nii ndax moo France ñoo ko finaloon 2018 léegi Belgique nag da nga xam ne ñu ngi seen 14e participation ci coupe du monde daaw bi jàll ñoom ñoo jëloon Diable Rouge lañ leen wooye ñoom ñoo jëloon 3e ñoo jëloon 3e Canada ñoom ñu ngi seen 2e participation ñii moom ñoo leen tane waaw Canada moom wax dëgg yàlla réew mag lan mais nag ci wàllu football moom ci wàllu football réew bu ndaw la dégg naa gars yi di ko wax rek mais daal xam naa daal war nañ ko ñeme xam naa daal ñu ngi ci nañ fa dem dafa pello incha allah waaw léegi 2e participation coupe du monde ci lañ toll ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo di Canada 2e participation coupe du monde fas na yéene ñëw nag créer surprise bi mooy fas yéene yëngal groupe boobu bu baax a baax xam naa yëngal ko nag du yomb nag dana jafe léegi Maroc di ab beneen africain tamit foofu la bokk sa biir ñooñu noonu waaw 6e participation ci coupe du monde Maroc moomee 6e participation coupe du monde waaw Maroc moom nag mooy na nga xam leen mooy première équipe africain boo xam ne génn na ci match de poule ci coupe du monde loolu mi ngi nekkoon 1986 waaw maanaam li nga may wax ne yow bu mu la déggee daal maanaam maa amul benn équipe bu africain non maanaam bu jiitu 1986 lu ko jiitu benn africain mosutoon mosu koo def moom moo ñëwoon d'accord waaw moom moo ñëw qualifié première huitième de finale africain bu mu def ci coupe du monde moom Maroc moom mais moom moo ko def ak Croatie ni ma la ko waxee woon Croatie mooy vice champion Croatie mooy mi ngi bokk ci sixième coupe du monde am
6e coupe du monde 6e participation ci coupe du monde 2018 nag moo nekkoon seen meilleure participation ci coupe du monde ndax dañoo dem dajeek France ñi nga xam ne France mu fort lool France wan leen dooleem waaw wax dëgg yàlla daal leen saaf gañe leen 4-2 ñu ngi ko fàttaliku mu nekkoon match bu danse match bu neex boo xam ne mag ci kay xam naa match bu yëngu la woon kon daal bu subaa nag danañ leen indil G ak H mooy ñaari poule yi nga xam ne ñooy dernier poule laata ñuy dugg ci coupe du monde bi kon poule yi dana jeex poule yi daa mel ni 8 poule la 8 poule lay doon waaw léegi nag comme ni ñu ko waxee rek na sénégalais yi ñaanal Sadio Mané bàyyee ñaanal Sadio Mané